maa ngi lay fay bu baax Cisco di nuyu mbokku internetu King Production di siyaar ñëpp di màggal ñëpp. waaw kon baax na xam nga ni man du ma bàyyi jànq muy togg ta nga nekk. non kenn du yow doo seen. waaw oui ma yow la moo tere liggéey tey. man dama juddu fekk sam papa doon xaadir man sam papa laa njëkk a fekk mu nekk xaadiriya sama yaay doon murit te terewul ñaseen lañu waaye ku ci nekk ak fi la yàlla boole l'essentiel que ñëpp dañuy àndandoo di wax ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi ma nekkee nag taalibe Mawlana Cheikh al Islam yàgg ci nag lool ba année bi nga xamee ni war naa génn pour dem tarbiye ji Kaolack sama mag bu góor sama taaw yaay Aline war mu yóbbu sama kër bàjjan Ndey Caam pour ma tarbiyoo foofu mën a fànnaaw ci même weer boobu laa gis Serigne Saliou waaw ci même weer bi fekk yàgg naa di ko gis nag yàgg naa di gis sëriñ bi yàgg naa sopp sëriñ bi ndax dama nekk nit koo xam dama bari yërmande dama nekk nit koo xam ni voilà doomu aadama rek laa bëgg mais ani bi ma géntee ni nga xam ni géntee naa ko Serigne Saliou ci jamono fekk na gis naa ko ba pare gis naa ko ci baatin mu ñaanal ma ñu dellu ci saayir ma gisaat ko ci gént mu won ma boppam gannaaw si loolu nag di sëriñ bi tàbbee ci sama xol ba léegi ay ngëneel ay yokkute ay mbiri biiram ak mbiri biteem comme ni ko Mouhamed Niang di waxee mooy sama xarit góor bi ñëw fii dama bokkoon ak moom école. waaw léegi lan lañ jote ba mu koy dóor lan lañ jote ah. waaw ñoom ñaar dañ doon génn bu yàgg. ah dañ doon bëggante te waxoo ma ko. waaw man théâtre sur scène laa njëkk a jàng defe naa ni ñi may déglu fii loolu moom booy na seeni nopp ma jaar ci ku xarañ tamit Siroko Jokumba Gayndel El Hadj Lo mu jàngal ma aar mu def ci man aar mu toj sama xol ci àddina Siroko Jokumba Gayndel ñun mënuñu laa fay ku ko wax ak ku ko waxul dangaa def ci ñun aar ah mu mës a toog nag ñaanal ma ne ma di nga def ci aar lu sa moroom deful mooy bi may jënd sama lam bi fekk ma participer woon biennale biñ ma fayee ma ne ko moom na ca jël li mu soxla ba pare ndax lu ma mën tey moom la mu jël ko ba pare jooy yàlla du delloo ñaan siis ne ma di nga wax ci aar lu sa moroom dul wax. non Cisco la Cisco moo ma doon woo. waaw mais Cisco kañ nga daan am appel ngay disparaître. ba yàlla dogal ñu jël ma Pikini production réalisation daanaka lu ma xam lu bari nag ci Sirif Asfati ci moom laa ko xamee moo nekkoon réalisateur Dikon li fa yóbbu woon nit ñi peut-être ak man li ma fa yóbbu wute na ndax man bu ma demee ci bërëb damay jàng dama nangu woon a doon kobaayam lu muy wax maam jaara lay wax lu muy def maam jaara lay def ma jël lépp dékku boole koog nag jàngi naa ko nag dem naa defi formation yi mais avant ma théorie dama pratiquer ba mu belende sama yaram ba pare ma soog a te ba jusqu'à présent nii dañ may critiquer filmu joor bi ma ko bindee ba pare spécial tabaski bi dama ko yóbbu ci Diallo mu nekk grand réalisateur nekk fii mën naa ni bëri na maison production yoo xam du ma citer kenn moo leen di jox ay caméra yu ñuy tourner ci film yu baax yi voilà parce que amuñu njëgu caméra yooyu noonu Diallo moomu bi ma yóbboo filmu joor bi dama ko yóbbu pour mu critiquer ma daf ma critiquer man ba ni ma nekkee nii ba jusqu'à présent nii damay jël ay critique di dolli ak li ma am voilà di doxal waaw si c'est pas facile su ma nee yomb na damay wax lu ma neex ndax des fois nga fekk nit ku doonul dara nga jël ko di ko encadrer di ko jàppale di ko coacher di ko teg ci kanam yow di xañ sa bopp devant caméra yi yow ngay nekk derrière caméra mais kooku noonu de ce fait que mu génn ci ñaari épisode 5 personnes félicité ko rek après yow lay def ennemi quoi xaw ma mais njiit rek
dafa metti da ngay dem ba dootoo am vie de famille man dama am doom dama am yaay dama am ay sœur dama am ay frère dama am di jàmm mais man amatuma vie ndax métier mi ma nekk bañu ma nag ko ma ci mere xatta bañu ma ko ma ci mere parce que dama bàyyi sama lépp ci àddina voilà nit lii la et ma demandé ci yàlla loo xam ni maa ngi koy ñaan mu defal ma ko képp ku nar a ñëw ci man defaru yàlla na la indi mais képp ku nar a ñëw ci man yàqu yàlla bu la sama borom dajaleeg man ci barke Serigne Saliou voilà mais c'est pas facile quoi non yombul de. yéen ñaan ñi yéen a ma tax a jóg yow Nafi naa kañ lañ la xamee ay xuloo ak ay xeex. waaw Papa Thione Seck dafa am wax bu mu waxoon daf ne way bu diglewul yeetewul ay naxe la métier mi mu doon métier moo xam ne dafa sell lool bu demee ba yaratul di yàq rek nañu xoolaat ñun suñu bopp majeure partie bi nag xaalis lañ ci séentu man jërëjëf gi ma ciy am wala dund naa ko wala nit tey seetaan ko vocal ma Nafi Mbaye lii nii dund naa ko wala danga ma neex simple plaisir boobu moom laa ci am et puis bu ma dëddoo ëllëg samay œuvre des fi ñoo xam ne lii man maa ko liggéey yoon sama génération jëriñu ci ba ci samay doom ba samay sët ba samay sëtaat man loolu mooy sama objectif damay préparer ndaw ëllëg moo waral ñu nekk fi ñu nekk mais quant à sujet tabou mën nañ ko bind parce que ay ndaw lañ xam nañ li am ci li nga xam ne mooy ci àdduna bi yaa waaw xam nga deux cadreurs yi toog fii yëpp muy Alassane muy Fadel ku ci nekk tey ci man la ñu dalee ba li nga xam ne mooy téléfilm Cisco yow yaa fi nekk comme ménagère voilà à part loolu ci wàllum financièrement ñi nga xam ne ñoo may jàppale mooy ku mel ni Cheikh King Sarr moo ci nekk depuis lors tamit Sarr balaay sa dawul yokkiwul tàyyiwul dégg na lu ne gis na lu ne mais heure bu abonné King yokkee rek day gis day kontaan mooy séentoogul xaalis amour la am d'ailleurs bi Serigne Kane ñëwee tamit la même chose mais équipe King boo koy xool 4 personnes la ñu am. pertalement bu bon bi jënd nga glace. waaw noonu la demee. waaw Cisco est-ce que nekkul man li ma tourné gul moo ëpp xalaas presque 50 épisodes yu ñu laalul mi ngi fi de dafa fekk dafa war a jeex rek jeex et puis ma bëgg a wan gars yi leneen parce que man série laay defuma feuilleton voilà may nuyu waa Mbarodi ma Samba Ndour voilà xamante nañ bu yàgg di nuyu sama papa sama xarit sama idole sama raakmaan muy Aliou Ndiaye borom Pikini production parce que man ku ma xam-xamee ma ak waa Pikini très sincèrement ci xalaas je pense que ni defaguma ci dara jàpp ni maa ngi jàng ba léegi ci xalaas nag li ma ci jooy bariwul benn yoon laa ci jooy en dehors du tournage mooy naawtal sa rakk jël alalam kidnappé doomam voilà séquence bi Papa Moussa di jullee moom di ñaan yàlla pour yaayam ñëwaat séquence boobu moom mënatuma woon tenir quoi. man jamono ji ñu toll yaakaaroon noonu ni kenn du ma tim di ma laaj lan moo xew Ibou li ngeen gis may def lépp sama yaay rek a ko waral Ibou man nelawatuma yendalatuma Ibou man xaw ma sax sama yaay ndax moo ngi dund mbaa sax dafa dee. parce que déjà xale bi rek dafa am ndeysaan li ma ko bindal tamit méngoo ak ay mbóot la quoi ay mbóot la waaw papa moom heure buy joué rek damay jooy Papa Moussa ak séquence su bi ma tàggoo ak papaam te mu ñëw seet si ma naan ma yaay ndax dooma accolade tuuti ndax ma mën a dundaat amour maternel. nga may benn accolade rek ndax tuuti sax ma dund amour maternel. waaw séquence boobu moom dund naa ko lool parce que vu que ni man bi ma tàggoo ak sama jëkkër ba léegi samay doom yoruma leen voilà affaire boobu daf may travailler. xàmmeewu ma dara Cisco man Serigne Saliou daal laay dund ci sama xol
à part loolu damay xam ni fan si may bëgg yëpp du man sama jëmmi bopp bi la ñu bëgg Serigne Saliou mooy reflété wu ci man rek ñu gis jëmm Serigne bi voilà. sa couleur préférée. Noir. J'aime couleur noire. J'aime sax. yaa sa plat préféré. ceebu jën Penda Mbay série yëpp bu bëggee bokk ci course bi foog nga xool fi gars yi di tool de série Sénégal yëpp lay seetaan Karma du ma raw daf ma neex parce que actrice bi Gedda ñu koy woowee Ami sama rakk la voilà ñoo ko yar fële si Kambaaw damay seetaan Madior ak Dior sama série préférée nag Madior ak Dior la waaw xanaa ñaan yàlla rek mu suturaal ñu d'ailleurs di nuyuwaat mbokk internet yëpp ci jàppale gi ngeen ma jàppale ba abonné yi di yéeg maa ngi koy gis ci commentaire yi lu Nafi Mbay def bëgg ngeen lu Nafi Mbay wax bëgg ngeen di sant sama yaay bu baax Mbay monsieur Jamakumba seen bañ goli Fatim di sant sama yaay Aana Mbay sama yaay Ndey Maguette Mbay borom italiano ah samay rakku yaay lañ man samay sponsor officiel samay rakku yaay lañ di sant Basirou Ka borom Tiwaawan Pël di gërëm toute la famille Badara Mbay Kaba di ko teg ci sama loxo yaay Aana Mbay di ñaanal waa Yëmbal route de Boune looy laaj ndax am naa copain kay. non dañ war a xam rek ndax maam Diarra Bousso moom kër apprendre la wala nu mu demee noonu. ndax damay dajale gars yi wala. ndax kër apprendre maanaam ndax. non yow li nga bëgg a wax waxoo kër waaye war a mën a ñëw kii la si wala waaye mën nañ ñëw fëgg wala waaw. non gars yi nañ ma ñaanal rek. nañ ma ñaanal rek ci liggéey ba ci kanam quoi Baye Fall yi samay xarit lañu ndeysaan waaw nañ ñaan ba ci kanam rek comme jotoon naa dugg yàlla weddi ndeysaan nañ ma ñaanal ci liggéey ba ci kanam rek en tout cas di leen wax nii ngeen gannaaw ba ma leen kafale reel leen parce que li ngeen meen ci man di leen wax ni ngeen xaar série Lara di nuyu tey ki nekkoon ci caméra bi di Mbadda Alassane mooy ki tëkk Matam sama tukulóor bi di nuyu Delfa Aax di nuyu sama tailleur bi Babacar nga xam ne lépp lu ma sol mooy junior ci série bi moo ko ñëw macha allah yëre olof yu baax yi may sol yëpp su ma diva création solalul Babacar mi ngi may solal